xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës nag dañuy daal di dem foofee ca assemblée nationale niki tey jii ki nga xam ne moom moo di député Mamadou Lamine Diallo ak itam ki nga xam ne moom moo di Abass Fall waaye itam nekk député Pastef ñoom nag daal dina ñuy dugal ab plainte waaye itam contre ki nga xam ne moom moo di procureur de la république bu Sénégal ndax nag ñoom dañoo jàpp ne ki nga xam ne moom moo di procureur bi li nga xam ne def na ko ci sarti assemblée nationale daf ko def rek daal di def mu nga xam ne moom moo di ay njuuj njaaj ba waral nag ñoom pencum biir réew mi nag ñoom daal dinañuy jébbal ab plainte waaye itam wala sax fas yéene nañoo jébbal plainte ki nga xam ne moom moo di procureur de la république bu Sénégal ñuy def loole nag du kenn ku dul ki nga xam ne moo di Mamadou Lamine Diallo nekk itam ab député ci noonu itam ànd ceeg ki nga xam ne moom moo di Abass Fall.